Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaari tàggat yaram yi. dañu koy doore ak international sénégalais bii di Papis Demba Cissé bi nga xamante ni jamono yi mën nañoo wax ne mooy man of the moment kayiti xibaar yi xëy na ñu bind lu aju ci transfert am. gannaaw bi ñu siwalee ci kayiti xibaar yi ne Papis Demba Cissé ñii di waa Besiktas ñu ngi dox ci ay mbiram agent bi génn na confirmé li ni mel jamono yi sax kayiti xibaar yaa ngi xam ne kii di Papis Demba Cissé jege na loolu ngir signé ak football club bii di Besiktas. agent bi mu ngi wéy di xam ne daal ñoom daje woon nañu ak ki nga xamante ni ñoo di dirigeant yu Besiktas ba jamono yi daal fi ñu toll moo di ci fixe li nga xamante ni moo di diriw contrat bi. ñuy xam ne sax ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi de Papis Demba Cissé contrat am ak ñii di waa Analia Sport mu ngi ñëw jeex si ni ki fan yi ñu dëgmal agent bi mu ngi xam ne kii di Papis Demba Cissé jamono yi li mu tëg bëtam daal mooy jeexal li nga xamante ne moo di saison bi ak meilleur buteur foofule ca championnat bu turc moom Papis Demba Cissé ni ki ren ji mu joué lu toll ci 29 match dugal ci 22 bi jamono yi sax moo nekk meilleur buteur foofule ci championnat bu turc ki nga xamante ne moo di agent bi daal mu ngi xam ne bëgguñoo signé li nga xamante ne moo di contrat bi foofule ca Besiktas te jeexaluñu li nga xamante ne moo di saison bi foofule ca Analia Sport. Papis Demba Cissé ak Analia Sport war a génn tey jii ci ngoon jàkkaarloo ak ñi nga xamante ñoo di Antalya Sport foofu la ci championnat bu turc kii gi international sénégalais bi de Papis Demba Cissé di wéy di def ay jaloore foofu la ci championnat bu turki nekk meilleur buteur jamono yi ci toll ci 22 bi ak football clubam bii di Analia Sport. ba tey ñu wéy ci xibaar yi foofu la ci Espagne ki nga xamante ne moo di Lionel Messi wax nañu ne bindaat na histoire am ci li nga xamante ne moo di championnat bu Espagne. jamono yi wax nañu ne def na lu kenn mos a def mooy dugal lu toll ci ñaar fukki bal ak ñaar fukki passe décisif ci benn saison 20 buts ak 20 passes décisif moom la ki nga xamante ne moo di Lionel Messi def niki saison ren bile moom international argentin bii di wéy di wane boppam foofu la ci championnat bu Espagne ak football clubam bii di FC Barcelone. ba tey ñu wéy ci xibaar yi kii ñuy wax Luka Jovic nekk foofu la ci Real Madrid jamono yi wax nañu ne mu ngi ci tànku génn football clubam boobule di Real Madrid. jamono yi nag wax nañu ne ñii di waa Leicester City nekk foofu la ci Angleterre teg nañu lu toll ci fanweeri million ak benn 31 millions ngir am ki nga xamante ne moo di Luka Jovic fanweeri million ak benn ci xaalisu euro moom la ñii di waa Leicester City nekk foofu la ci Angleterre teg ci taabal ji ngir mën a am ki nga xamante ne moo di Luka Jovic ngir partner ko ak ki nga xamante ne moo di Jamie Vardy nekk foofu la ci Leicester City. kii di Dani Ceballos nekk foofu la ci Angleterre wax nañu ne ñii di waa Arsenal pare nañu ngir jënd ko moomal ko seen bopp bu saison bi jeexee gannaaw bi nga xamante ne ñii di waa Real de Madrid ñoo leen ko abaloon jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne Arsenal pare nañu ngir jënd ki nga xamante ne moo di Dani Ceballos mi nga xamante ni jamono yi mu ngi foofu la ci Arsenal waaye ñii di waa Milan AC Valence ak Real Betis jamono yi wax nañu ne dugg nañu ci mbiru ki nga xamante ne moo di Dani Ceballos mu war a nekk compétition bu métti ci diggante ñii di waa Arsenal Milan AC Valence ak ñii di waa Real Betis ngir am ki nga xamante ne moo di international espagnol bii di Dani Ceballos. fi ñuy jeexalee xibaar yi ki nga xamante ne moo di Cristiano Ronaldo nekk international portugais di jouer foofu la ci Italie ak football clubam bii di Juventus toll ci fanweeri at ak juróom defati na jaloore dugal na lu toll ci ñaar fukki bal ak benn ci fukki jongante ak juróom-ñaar yi nga xamante ne joué na ko ak juróomi passe décisif fukki jongante ak juróom-ñaar yi nga xamante ne moom la mujjee joué moom Cristiano Ronaldo dugal na ci lu toll ci ñaar fukki bal ak benn ak juróomi passe décisif yi nga xamante ni moom international portugais bi def na ko foofu la ca Juventus. loolu moo doon tënkum xibaar yi fii ci kër gi ñu leen di wax rek mën ngeen di bàyyi seen i commentaire te ngeen like suñu vidéo te bu leen fàtte abonné ci seen bii di Sen Sport 221 the best sport channel.